xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar ca tukki bu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye foofee ca Doha ca jamono ba nga xam ne nag ma ngay jàkkaarloo kookee nga xam ne moom moo di ab journaliste ginnaaw bi mu ko laajee jafe-jafe yi nga xam ne nag ñoo am ci réew yu Afrique yi rawatina li nga xam ne nag moom moo di CEDEAO ba tax am ñu génn dem taxawal beneen état tuddee ko li nga xam ne nag moom moo di Sahel. moom jiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay xamle ne fas yéene naa taxaw ngir boole li nga xam ne nag moom moo di africain yi waaye itam xeex li nga xam ne nag moom moo di ndóol ci noonee nag ànd ceeg li nga xam ne nag moom moo di dëkk Afrique yi ak àdduna bi xeex li nga xam ne nag moom moo di ndóol ci àdduna bi rawatina fi nga xam ne nag moom moo di réewum Afrique waaye itam wax ba tey ci diggante li nga xam ne nag moom moo di CEDEAO ak Sahel waaye itam fas yéene ci def ay jéego ba boolewaat leen maanaam indi leen ci li nga xam ne nag moom moo di CEDEAO bu ko defee ñu mën a ànd defar li nga xam ne nag moom moo di réewum Afrique moom ba tey njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma ngay wër di woote ne nañu ñëw investir ci li nga xam ne nag moom moo di réew mi di réewum Sénégal fas yéene naa ubbi li nga xam ne nag moom moo di ay buntam képp koo xam ne nag partenaire nga bëgg a investir ca réew moomee di réewum Sénégal tëjalul kenn li nga xam ne nag moom moo di buntam waaye itam ñëpp lay daal di lëkkalool amul ne day lëkkaloo ko dëkk yi bàyyi li nga xam ne nag moom moo di yenn dëkk yi moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca tukkeem ba tey di xam leen ne képp koo xam ne nag fas yéene ngaa taxaw liggéey ak ñun waaye itam développé li nga xam ne nag moom moo di réewum Sénégal fas yéene nañoo ànd liggéey ak yow bu ko defee nag adduna bi mën a daal di jëm kanam loolee nag di kàddu yi ki nga xam ne nag moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca jamono ba nga xam ne nag ma ngay jàkkaarloo journaliste ba foofee ca Doha fàttali leen ne ba tey nag moom jiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye fas yéene naa def ay jéego ci diggante Sahel ak CEDEAO boolewaat li nga xam ne nag moom moo di dëkk Afrique